alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mën nga laal sem wala nga partager. Mama Roqe moomu juddoo Kër Daam góor gi daan jëbu Babacar jëbu moo ko dalal base mu nekk fa ak moom ay at yu néew lu jëm ci ñetti at wala ñeenti at papam génn at. muy juróom làq ko nijaayam bu ñuy wax ñangaari moo ko yar ñoom nag seen cosaan daaru ñangeen la woon. nekk na fii ci Kër Nooy nekk na Daaru nekk na Kër Moustapha nekk na Ndiaye Kadi. waaye bi nga xamee ne nijaayam boobu làqu na nijaayam bu ñuy wax moom Mbaye Ñang moo jugee ci daaru ñangeen ñëw fekk ci wëlëreem xaritam soppeem di Ala Ñomar Ndiaye ñëw dëkk ak moom ci la ñëwee dëkk si fii ci Kër Nooy nekkee fi liggéey ak jaamu yàlla imam mu koy wax léegi ñaari jàkk yi fi jot am ci dëkk bi yëpp bu ci nekk moom moo ko tabax waaye ba mu ko tabaxee yëngu ci moo nekkoon biraan bi daan nodd nit ñi daan ñëw mu nekkoon koo xam ne ku jaboot la woon rakam bu ñuy wax Abdou Dieye ci moom la nekkoon moo ko yoroon rakam bu ñuy wax mooy Dieye nga xam ne tey suñu maam la moo fi des moo taaral jotaay bi ñoom ñëpp ci keppaaram lañu yoroo moo leen sampal kër ba ñu ami doom bokkaan ak ñoom benn dépense man mii di wax yow nekk naa tout tànk dépense bi nekk benn dépense mooy bokk di lekk ci ndab yi di jaabandoo fu ma neex lekk loolu ak yaatoom ak lewetam ak la biiram moo ko mayoon loolu nekk koo xam ne kum moo sax xam ne yaa ngi ci lu dul loolu dana la koo digal ko ragal ku ragaloon ko ko mer waaye mu nekkoon ku nëbbu koo xam ne boo ko gisee da ngay foog ne ak woyofam da ngay foog ne maanaam sàqafam sax yëgul fenn xam-xamam yëgul fenn tegeer woyofam gi yëpp dafa làmb woon xam-xam ku daan waxam da daan jàng alxuraan ku amoon ndigal la ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane gannaaw bu mu ko jëlee tarbiya jaar fu mu war a jaar xitmaal sëriñam di ko lëggeel guddeeg bëccëg tey bi ñu ngeen lu ñu mos a soxla moo fa njëkk moo fa mujj. bàyyi moom alaaj maa bi ñoom daan wax ne sama tool su aji xali Njaay ci Njaay Kadi bu ñëwee moo Roqe ñëw lépp lu ma bëgg dinaa ko am loola ci lañ continuer ba mujj gi say saf yi bàyyi ñes daan sas waa tey bi ñangeen si ñeseen ñangeen yi tey ba ñu seen heure bu nekk sasu tey ba ñangeen mooy jeex dimbale keneen ba bis ni ko tey jii loolu moo fa nekk ba daaw jéeg biñ ko sañsee ba ko jamono alaaji Ablaye bi mu ko santee alaaji Baraam mu kër ma jigal alaaji Roqe la woo mu wala jógo keroog ba mu ne ko suba maa bëgg nga dimbali si ma guddi ga bay bëri si kat waa tey ba ñu ngeen yi mboolem koo xam ne nii bokk nga tey ba ñu ngeen dama nañ bokk ma gas nañ bàcc naaf nañ gerte ak yëpp ku xëyee fii dafa nga demee fekk ko fa dara loolu góor gi ci ko fondation ci lay bokk ay maam di ñaan moo ko tarbiyo Seexu Sata ñaan moo ko jox lijaas Baye Niass ci boppam xamee na ko waaye rajo maam di ñaan xamee na ko. barakalaaw lijaas boobu nag bi ñu ko jotee taxul koo tëdd nelaw ñëw na di ko pratiquer fii ci nam ko war a defee am na ñu bëri ñu mu sóob tarbiya ñoo xam ne tey ay borom kër lañ tey ñu ngi fi ku ci mel ni sama papa ku ci mel ni Baye Ndiaye xam naa leen ku ci mel ni suñu yaay Seyna Boudio ku ci mel ni suñu yaay Maguette Sarr ñooñu ay mag lañ yoo xam ne ñoom wax dëgg yàlla seen aarifina bilaay ñu ngi ko amee ci Fatou ñu ngi ko amee ci sama maam Mouhamed Roqe amoon na sax ku ñuy wax Papa Diagne mu dëkk fii ka laan sax nekkoon sëtam kooku moom fa tabarakalaaw moo ko yar ba moo ko lijaasaal def ko mu nekk mu xadam dëkk fii ka laan sax ba léegi mu ngi foofu kon nga gis ne wax dëgg yàlla ku liggéey la ci diine waaye ku liggéey la ci tarix loolu ci la nekk jógu ci daan rafetal digganteem ak nit ñi nekkoon ku responsabilité borom dëkk lépp loo xam ne lu dëkk bi soxla wàll ci loxoom la ko daan teg moo ko daan toppatoo loolu gars yi wax nañ ko ci benn yoon bi ñaari yoon fa tabaarakallaahu nekk koo xam ne ku lewet la ku oyof la. kon góor gi lii jógu bëgg yàlla bëgg lislaam bëgg bàyyi bëgg ay sëriñam ak ay waajuram loolu ci leen dafa nekkoon maam joo xam ne ay sëtam daf leen bëggoon ba tellement que ay doom la leen jàppee woon damay fàttali ko sama njàng tolloon na benn jamono sama papa li nekkoon ci sama xel moo doon ma dagg sama njàng te sama papa àndoon na ci mais dafa xamaloon sama papa ne ko kii dama séntu ci moom xam-xam bëgguma njàng bi mu dalaaw 2002 bi nga xam ne sama njàng pare na nga xam ne fédération bi doon jàngee mooy fédération Ittihadu Sabanul Muslimin fi Sénégal ñoom ñu xool ne man fi ne nii mérito naa pour dem jàngale yi
biñ ko waxee ne ko incha allah njàngam déwén la war a pare ci 2001 lañ ko wax ñu ne ko njàngam déwén la war a pare su déwén jàllee rek dañ koy jox école bu jàngale ji dafa sant yàlla moom sama maam gis nga ko li yàlla di dogal biñ may jox école may jàngale fekk na ma ko uuti na ko génn àdduna ma gis ne kon kii ku sonoon ci sama njàng la lu ma mën a am ci sama njàng mi tey ba mu egsi fii ginnaaw yàlla bay na ci waaram ndax moo doon soññ sama waajur moo ko doon ñaax bu ñëwaan toog mu di ñuy encouragé di ñuy ñaax war nañu ne ñu xam-xam dugut loo xamante ni maanaam ndaw dafa ko war a sàggane ndaw dafa war a am xam ci laa dem ba bu mu génnee àdduna sama papa nekk le ma lu yéeme bi ma takkee soxna mu war a sëy si sama papa ne dafa tëdd ba guddi gént mu ne ko man de Mouhamed laa doon ndokkeel si xewam bi waaye nag sama addiye ji ma indi maa ngi ko def ci mooli diw sama papa nag mu ne bu mu yeewoo xamatul mooli kan la ko wax mu wóor ne xam nga ne loolu am na kon suru bu doy waar sama papa mu ne dafa yeewu ci nelaw waaye xamatul sama maam addiye ji mu wax ne moom la indi pour ndokkeel ma ko si xew mi yan mool la ko xam ne fa la ko def mais sama papa mu ne ma bir na ma ne mool yooyu su ma ko xamoon bu ma demee dinaa ko waaye mu mel dañoo fatt xelam yi xam nga ma ne sagam moom moo dem ba bàmmeel di ma fàttaliku man ma nekk sëtam màgg takk soxna mu di ma fàttaliku bay ñëw di ma ndokkeel kii ku ko gën a yeeyoo ndokkeel man gis keroog bi mu génnee àddina muy 2002 le 9 septembre 2002 ma seet libéral bi mu demoon armée 1901 la ci def ci bisu altine ci weeru septembre wala ci moo ko doon takk ci jamono bi boobu jeexal nañ mbayum dugub jeexal mbayum gerte ba xam ne fi ne xaar mu ñor rek moo des bisu altine ci la génn àdduna si 7 heures jàpp 8 heures 1901 ak 2002 waaw kon te mosu tëddee kon kooku ku yàlla mayal la dana yàlla taal si barke. gannaaw bu ñu jullee takkusaan ba pare dañ ko daal di jébal boromam keroog sëriñam moo taxaw ci délégation bu mu yebaloon ne leen bu ngeen demee xamal leen waa këroon ne leen wali yu dund la ci seen biir ba génn àdduna te xamuñ ko tamooy Cheikh Mamadou Rokhaya Kane borom dëkk ne loolu buñ ko waxee dinaa ko dëggal ndax ci baaxam ci oyofam ci laabiram ci ñeme njabootam ci ragal ku ko mer ci bëgg lu baax te yéene nit ñi lu baax kon bu ñu waxee ne waliyu la dëgg-dëgg man danaa ko gëm te danaa ko dëggal ndax jikko yi ñooñu wilaayatu rek moom la xamee kooku mooy Cheikh Mamadou Rokhaya Kane bu mu génnee àdduna léegi nag mu ngi ci ñaar fukki at ak benn tay ñaar fukki at ak benn